Bonjour tout le monde. Comme vous l'avez constaté, je viens d'accomplir également mon devoir civique. Ce sont des élections nationales extrêmement importantes et comme tous les citoyens qui sont inscrits et qui souhaitent exercer également leur devoir civique, je viens d'accomplir le mien. Et je remercie le bon Dieu de nous avoir permis d'être là ce jour. Je voudrais simplement souhaiter que les élections se passent dans les meilleures conditions possibles, dans la paix, dans la stabilité, et qu'en fin d'après-midi, qu'on puisse terminer le processus de vote et que maintenant le processus de comptage et le processus qui va nous mener vers des résultats puisse être entamé dans les meilleures conditions également. Donc j'exhorte toutes les populations de Yeumbeul à sortir et accomplir leur devoir civique pour, j'espère, donner la majorité donc à notre coalition, pour que le travail que nous avons démarré puisse continuer, Inch'Allah, dans la paix et dans la sérénité, dans l'intérêt de toutes les populations de Yeumbeul et du département de Keur Massar. Je voudrais simplement donc dire que Dieu veille sur Yeumbeul, sur Keur Massar et sur le Sénégal. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. salaamaaleykum mbokk yi dama ñëwoon tam wote comme citoyen yëpp ñi nga xam ne am nañ carte électeur te bëgg a voter ni ñu ko defee tey ñu ngi ñaax population bi yëpp nag ñu génn voter exercer ñoom it seen devoir li nga xam ne mooy seen devoir pour choisir nag sunu ay représentants ci assemblée nationale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy war a saytu di valider politique ak projet yi nga xam ne gouvernement bi dina ko doxal incha allah ñu ngi ñaax population bi ñu génn ñu voté jàmm ñu voté ak dal ak yar ak teggin également nga xam ne ci ngoon su vote bi arrêté processus comptage de vote bi nga xam ne moo ñu yóbbu ci résultat processus électoral bi lépp am ci jàmm ak salaam. maa ngi nag comme ni ma ko waxee ñaax ñëpp rek ñu génn votel nag incha allah massivement sunu coalition ndax ñu mun a continuer liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko sumb mais également dooleel waa Yeumbeul waa Keur Massar également. est-ce que am nga ci xel mu ne suñu gisee ni nga xamante ne moo di taux de participation bi ndax midi jot na mais 15% sax amaguñ ko ci participation. moo tax nag maa ngi ñaax ñëpp ñu génn voté di leen gërëm di leen sant. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. jërëjëf hande mi arno hande wodde comme no kala dañɗo kartal waɗirta ɗum mboɗo ñaago Allah beele wote o fof ne rewa lawol tawa koye jaam e cellal eɗen mbiya population yo yimɓe fof jaltu ngara goto saabu ɗum oɗo élection nationale mawɗo mo ganduɗa ina waɗi importance no feewi e leydi meɗen e guure meɗen ɗo e surtout noon e Yeumbeul kadi e département de Keur Massar eɗen ñaago yimɓe fof yo tan darnu hakkillaji mabɓe so Allah jaɓɓi kala mbo Allah hoddiri kañum coalition muɗum gañoto ma gaño hande heddiɓe kala mo ganduɗa gañamane yo waɗ félicitation tan comme no yimɓe mbaɗirta ɗum ni enen fof ken démocrate en ɗum noon Allah jarama on jarama allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim on jarama merci.